Audio Jungle. ñu ngi gën a sant Seyyid Mouhamadul Moustapha Sy al Mourchidul Am ñeewante gi yërmande gi xol bu woyof bi nga xam ne moom la uufe ay njabootam nañu yàlla def ñu mat ko ay njaboot doon njabootam ba faw Seyyid Mouhamadul Moustapha Sy day génn samedi ci suñu place bu sell boobu ca Tiwaawan ngir waxtaan ak njaboot gi ngir uufaat njaboot gi ngir gën a yeesal ñeewanteem ci njaboot gi ñun tam bu ñuy wuy ci Seyyid Mouhamadul Moustapha Sy samedi bii à partir de 21h yal na fekk bu ñuy dem ñu mat ko ay njaboot yal nañu yóbbaale ay xol yu fees dell ak doon njaboot nekk Moustarchid pur dong moo ñu intéressé bu ñu toog ci kanamam yëg ni njabootam lañu yëg ni ay Moustarchid lañu. Si Malick da nga ñu yërëm da nga ñu ñeewante si Malick yal nañu la mat njaboot yal nañu doon ay Moustarchid ba faw ba faw mbokk yi maa ngi leen di woo di leen yëgal génn bu Seyyid Mouhamadul Moustapha Sy samedi bii à partir de 21h dina am solo dem leen nandu lu jiwaat te gën a firndeel seen doonu Moustarchid bu ñuy dem suñu xol yi yal na ci nekk Moustarchid fees dell yal na ci nekk njaboot fees dell te ki ñuy fekki yal na nangu ñu doon ak njabootam c'est l'essentiel loolu dong moo ñu ñor ñun yal na yàlla def ci suñu xol ñu am yëg-yëgu nekk njaboot waaye moom mi ñuy doon njabootam yal na nangul ñu suñu ak njaboot Seyyid Mouhamadul Moustapha Sy al Mourchidul Am maa ngi leen jox rendez-vous samedi ci Tiwaawan à partir de 21h. mbaa waaj ngeen waaj naa de Tiwaawan rek incha allah samedi laylatul xadri bi waaw waaw ginnaaw liggéey bu am solo bi nga xam ne suñu capitaine liggéey na ko Seydi Cheikh Ahmed Tijani le capitaine ci Colisée ak li ci génn ci ay thèmes yu mu développé ci li mu yokk nit ci wàllu personnalité ci li mu wax nit ki nga war a gëm ni importance su nekk njaboot ni mu toll nga xam ni dañu koy jàngat di ko nafa ren ba déwén pour mën ko comprendre si Malick yal na yàlla dooleel la notre capitaine notre fierté suñu góor gu tedd gi di génn nag samedi ngir jàkkaarloog njaboot gi dëxëñ liggéey yu am solo yooyu yépp mbokk yi bu ñu toog ci jotaay yu mel noonu ci xadra yu mel noonu yal na ñu yëg doon gi ñu doon njaboot loolu dong moo ñu intéressé ki ñuy toog ci kanamam yal na nangu ñu doon njabootam kese kese. Allah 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 ya Mawlana. mbokki Sénégal ak diaspora bi asalaamaaleykum Serigne Omar Fall waaw Serigne Omar Fall di ku yàlla baaxal mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan moo xam kurus ba ci wàllu bind di joxe ay sangat yu yéeme lool moom Serigne Omar Fall yow mi bëgg istixaara jokkool ak Serigne Omar Fall yow mi bëgg càngat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection bayri ak cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool ba ci góor gi bëgg soxna mu të ko lool gaaw leen seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit kiy wut liggéey mu jafe ko ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall ba ci wàllu gàllaaj am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool jaaru Serigne Omar Fall doo ko gis feneen ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy moom Serigne Omar Fall di ko yàlla baaxal mu géeju lool ci xam-xamu asraar gaaw leen jokkoo ak moom génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare seeti leen ko gaaw naatal seen dundu téléphone am di 78 566 35 79 ma bamtuwaat numéro Serigne Omar Fall 78 566 35 79 ak Serigne Omar Fall seeni jaaxle jeex na seeti leen ko gaaw
cangat ci wàllu ubbeeku muslaay ak protection bay rek cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe gaawal seeti Serigne Omar Fall góor bu bëgg soxna te fu mu làmm mu dëgër gaawal seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki mu jafe ko wàllum kayit jafe la lool ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fi seetil Serigne Omar Fall tawat bu la jaaxal yow mi bëgg ku la dugal xaluwa gàllaaj ndombo ba ci jaaro ci Serigne Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn ma baamtu ko numéro mooy 78 566 35 79 Serigne Omar Fall seeni njàqare jeex na.